Tiempo lépp orom lépp la tout jëlaat ko orom ñal ma moo tax waaw mel mer bu ñëw rek mo jax na mo dara wax dira mo graw lewal billahi ñun ñi ngi bëgg dina mer da rek di saytaane ku ne ñun xamuñ fenn fu dina mer bi jël yëpp yàqu na seetal lii yëpp lii yëpp seetal la seet yi saytaane ku ne yoonu faali fay xamatuñ fenn fuñ jaar jigéen ñi buñ duggee seen marchandise yëpp yàqu na ci yoon lii bi saytaane ku ne fuñ jëm ak moom fa ngaa seet lii rek lii nii rek kuñ ko wax ay yow gaagoon dimbale ma yow dimbale ma ma génn dimbale ma yow danaa daanu di dimbale ko dimbale ma kii yoonu faali fala yoonu faali fa de moom mel nii di saytaane war nañoo jàppale de suñ horaire bi daa borom gor naa goro ba loxo mi fut fuñ jaar xamatuñ waaw lu mel bii kay ndox mi dafa bëri de bii kay moom baax sufar bi moo nekk noonu sufar bi bu dagg rek téye ma noonu yaa ngi may wuti rek ma teel a jël nday yoon yëpp laa jël yoon yëpp iw asa mi ngi ñëw ay wala jaw léegi ñun ñooy ñëw sax defal suñu bopp ñun chauffeur ak apprenti ak jaamu yàlla yi ñun ñooy ñëw gis nga camp gi lii fii moo doon yoon oto bi gis nga yàqu na léegi dafa tege gis nga fu mu teggi nu mel léegi gis nga ci guy yi fooy jaar ana fooy jaar ci biir guy yi lii fooy jaar wan leen ma ko rek ku gis tegee kaay rek na ma tegee kaay gi waaw lii moom dafa ñaaw trop ku gis tegee kaay rek na ma tegee kaay gi gis nga fii guyeng bi daanu ana fooy jaar fii gis nga garab yi ñu ngi ko baare fooy jaar ah fii waxi nëb ana fooy jaar tool yi nit ñëpp teggi nañ ah ngeen dox ma ngaa seen na rek fa lañu war a jaar ah balaa ngeen def seen forage yi ak seen yii nii di ngeen andi nit ñi yoon ah lii ana fooy jaar ku xam fooy jaar wan ma ko ku xam fooy jaar rek na ma fii la ma gis xoolal lii dafa ñaaw lii si de lañu war a jaar ndeysaan ma xool nag léegi ni sofër bi réagir ak fii de lañu war a jaar gis nga fii mënoon yoon bi yàqu loolu jàmbur bi lañ teggi dafa jaar gis nga kay dalaan xool rek gis nga yéen kay dalaan xool rek gisagu leen dara gis ngeen de si biir ndox mi la war a dugg lii nga xam ne comme géej léegi yoon amu fi balaa ngeen tabax seen xama pare si yi xam di ngeen andi nit ñi yoon ah lii xoolal gis nga safoor xaal gis nga si biir ndox ma lay jaar démb rek waaw gis nga fu mu jaar gis nga yéen ko gis de léegi nag ko xam léegi fii fan la fi yoon ne rek wax ma
balaa ngeen tabax seen projet yi di ngeen indi nit ñi luñ bëgg gis nga léegi dañ teggi di jaar biir aras yoon baa nga ne rek dañ ko tegge baaxut waaw gis nga léegi biir aras lañuy jaar léegi gis nga lii terrain la woon gis nga camp yi nii kenn du leen ko woon gis nga camp yi nii léegi ci biir terrain bi léegi dañuy jaar xam ne lii jaaduwul gis nga si biir dëkk bi lañuy jaar biir aras waaw yoonu oto baa nga fële digg ba la ne dañ ko teggi ñëw di jaar si yoonu aras bi ñàkk yoon ñu ngiroo mu métti si yoon waaw gis nga gis nga roon garab yi nga lii gis nga moog porte bagage bi xam nga si réew ñeneen koy seen fii dee lañu war a jaar mais kay yàlla ak ndimbalam rek waaw téew bu dagg rek su ma jël jëlaat am téew bu dagg jël ana paka wa jël ma ana paka bi ay wala léegi chauffeur bi apprenti bi ñoom ñooy defar yoon bi de waa li métti na de gars yi war nañaa la jënd yoon de man li métti na de Ibrahima war nañaa la jënd yoon de xoolal lii rek xoolal ma lii rek waaw gisoo waaw soxla nañu yoon de waaw gisoo waaye première deuxième bu jaaxee rek jël ma wax sama dégg nga oto bi mu yóbboo 55 yéen a ngi koy dégg de jël ma kii rek jël xaral ma xaral biir aras gi ñuy jaar yéen a ngi koy séen da nga ko daga déedéet gis nga biir aras gi ñuy jaar jël xaral gis nga biir aras yéen a ngi koy séen jël ma rek yoon lañ bëgg Ibrahima ñaaw yoon boo ñu mën a andi yoon nga wax ni dama ne si yoon gi yàlla sarax yoon dafa métti minute boo daw taxaw daka pakk lii dafa métti nag wala doom day waaw métti na yoon gaan gaan lii métti na de métti na de jëla xaras ci dëkk bi lay jaar xaaral buy jóg alaari waaye man foto ma la yoon laay foto lu ma la foto yow kama lambe bay tàgg man lu ma la foto man may foto suñu yoonu bon wi nga naan yow laay foto yoon yi kay gaan waaw war nañu dimbale de lii barki sëñ Bamba waaw moo tax oto bees bi fi ñëw de oto bees bi fi ñëw balaa nga day 1 mois tas tareng waaw lii waaw war nañu dimbale de lii dafa ñaaw waaw billahi wallahi tallahi lii yem ndox la gis temps yi toori jàmbur lañ teggi di fi jaar ñàkk yoon rek bañ départ ba léegi bonne heure 2 heures lañ départ 2 heures léegi ñu ngi si lan 15 heures wala 3 heures 2 heures 39 lañ départ foofu ba lan 15 heures 18 loo dégg lan 2 heures 39 ba 15 heures 18 war nañu dimbali si yoon de ñàkk yoon lii yëpp ñàkk yoon ko waral gis nga dañuy taxaw may seere di ñu jàll ñu sopp seen kaw lii moom gars war nañ ci dox ñaxtu bu baax a baax gis nga si tool jàmbur lañ teggi nii suñu yeeg gerte yi gis nga billahi Ibrahima ñaa xooluñu gëstu ñu waaye yàlla baax na faalewuñu de lu dul yàlla neen la war nañuy gëstu de kay waaw te xam ne ñun ñoo ko gëstu woon kuñ gëstu nag kuñ gëstu nag yéen fexeel da gëstuwaare gannaaw gëstu nañ la ba li nga bëggoon am na Ibrahima ñaa laay waxal Ibrahima ñaa si boppam moom laay waxal nañu ñu jënd ci yoon bi waaye yow borom Sénégal lu ko dal moom yoon bi mooy loolu de yoon garaaw na xoolal lii rek gis nga tey digg bële ngay seen li mu ne kambu na le li mu ne kambu nii fa lañ ngiroo tey ngiroo ba suñu oto yi bëgg tëdd suuf billahi wallahi taala gis nga kambu yi nii fii lañ ngiroo tey ba suñu oto yi bëgg tëdd suuf gis nga yoon yi siiwal yi fii lañ ngiroo tey ba suñu oto yi bëgg tëdd suuf Ibrahima ñaa du fi jaar gis nga alam gaa ngi nii fii lañ ngiroo tey ba suñu oto yi bëgg tëdd suuf gis nga kambu yi nii
seen kamb yi da laa vidéo seen kamb yi gannaaw ma leen yoon xoolal lii xoolal kamb yi gis nga oto bi nu may yaana soo tot ah gis nga maire yi fu mu toll fa ñu wàcc amul fi ñu jaar ah gis nga maire yi wàcc nañ kamb gii fu mu toll moo leen jaaxal jaar si kamb gii kambu dooro gii nii fu mu toll moo leen jaaxal ah lii yëpp ay kambu dooro la gis nga kii naa ñu ngay wàcc pour oto yi mën a dem gis nga am na ko wàcc lii yëpp kamb la waaye yàlla baax na